أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه وقديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk julit ñi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax su ko defee nag li ñuy jiital ci nuyoo beeg siyaare bi mooy ñaanal xalifatul am di tarixatul muridiya di sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. jataay bii nag ngeen gis ñu ngi koy amalee ci kër sang bi Seydina Aliou Cissé mi nga xam ne mooy xalifaab Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moo nekk nii ci suñu wet di kilifa képp koo xam ne taalibe Cheikh Moussa Cissé la Ndiamé Daaru mu ànd ak jataay bi nag ay rakkam te buñ ci tuddee sëñ Adama Cissé mi nga xam ne moo feggoo nale ci wet gi di rakkam bi sës ci moom ànd kook sëñ Saaliw ibnu Cheikh Moussa Cissé mi ngi ci biir jataay bi sama kilifa gi ma feggool di sang bi Cheikh Abdoul Ahad Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru ba ci sëñ Xaadim Cissé ibnu Cheikh Moussa ñi ngi ci biir jataay bi loolu nag buñ ko tuddee am na lu muy tegtale loo xam ne kilifa gi moo woote am yéene kàddu yoo xam ne bëgg na koo rotal jëm ci mbooleem kuy mbokku jullit bu nekk ci biir réew mi ak ci biti réew muy der bu weex muy der bu ñuul képp kuy askanoo sa bopp ci lislaam am yéene dund ko dund bu dëppoog ni ko suñ borom bëggee ba wax ne wa man yabtaghi ghayral islaama diinan falan yuqbala minhu wa fil aaxirati minal xaasiriin lislaam jooju nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk te kenn mënu koo séddoog sa morom moo waral kilifa gi woote am kàddu yu mu am yéene rotal ko te bëgg na mu àgg ci képp koo xam ne mbokku jullitam nga rawatina ngay yeewoo ci Sénégal wala bitim réew su ko defee dañ doon ubbi kàddu yi di jébbal kàddu gi ki nga xam ne mooy sëñ Seet Jaañ nga xam ne mën nañ ne loxo ndeyjoor la ci sëriñ bi sëñ Aliou Cissé ndax am nañ yéene mu jot lool ba fu mbokku jullit di yeewoo ci àddina moo xam ne kër Cheikh Moussa ngii lii la ñuy dund lii mooy suñu pas-pas du dara lu dul yàllay kese ci biir ak ci biti ndax kilifa gi la mu waxoon ñi ko dégg bari nañ ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko nit nag mën naa jaamu yàlla dugg àjjana waaye ay teggin ci la ñuy àggee ci yàlla su ko defee nag teggin yooyu képp la yaree moom la defaree ba kum nekk ci yow boo waxee war na caa jeexital boo jëfee war na caa jeexital ndax xol bu laab fi mu war a feeñ ci kàddu la ak jëf ak jikko yàlla nañ ci yàlla defal tawféex. mbokki jullit yi mbokk taalibe yi waa kër Cheikh Moussa ñu ne di nuyu di leen siyaara tey jiital ci nuyoo bi xalifa Cheikh Moussa Cissé Sidina Aliou di ñaan mu yàgg fi lool te wér di ci toftal xalifaam ba kilifaam nga xaritam nga Cheikh Muntaxa Basiir di ñaan yal na fi yàgg te wér yal na yàlla matale ay naalam ci diine lislaam ji nga xam ne mu ngi ko song bëgg koy taxawal bëgg koy setal sellal ko yal na yàlla matal ak mébétam ñu ànd koog moom barke yonent bi barke Cheikhul Xadim barke Cheikh Moussa. mbokk yi ñun suñu jotaay du dara lu dul jébbuluwaat nuyuwaat sëriñ bi waaye àndale koog di ko jéggalu njabootu Abdou Diagne gépp sëriñ bi ñu ngi ci say wet di la jéggalu amul góor amul jigéen di beesal itam sunuy pas-pas ci li nga xam ne ñun ci lañ àndee ak sa waajur wa tedd wa loolu nag du suma kàddu xalifa bi la sëriñ Modou Diagne moo ma ne na nga dem ci sëriñ Aliou wax ko ne ñun ñëpp dukki amul kenn kuñ génnee Cheikh Moussa Diagne mi tax ñu jotaayu nii moo ñun ñoo bokk lépp ba tàkkarloon ci dara ñoo bokk sëñ Abdou Diagne bokk itam sukk ci kanam Cheikh Moussa kon lu mel ni su amee ñu ngi lay xamal ne ñun ñoo juum ñu ngi lay jégalu ci saayir ñu ngi lay jégalu ci baatin di jégalu mboolem umma islamique fu ñu mën a ne rawatina ak waa kër Cheikh Moussa Cissé ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax di beesal suñuy pas-pas di continuer di fas yéene di ànd ak yéen di liggéey ci diine lislaam ci kaw akuk sellal ci lu nëbbu ak lu feeñ. kaddu yi daal la sëñ Modou waxoon ne su ma ñëwee ci sa wet naa la ko jottale di la wax ne njabootu Abdou Diagne gi yëpp ci ndigalu sëriñ Modou Diagne ñu ngi lay jéggalu bu baax a baax tey beesal suñu njébbal ànd ak mbooleem suñuy rakk ku góor ak ci jigéen génnewuñu kenn nag génnewuñu Cheikh Moussa Diagne génnewuñu kenn
ñëpp lañ ci boole ñun ñëpp ñu ngi ànd di tuub ak a jébbalu ci sa wet ak a jéggalu di wax ne ñu ngi sàkku ci yow njéggal bu baax a baax. bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam ñu toog fii ci keppaaru Seydina Aliou Cissé xalif Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru wax dëgg yàlla ak ay rakam ak ay mbokki taalibeem toogaay bi nag du lenn lu dul ñëw rek ni ko Baye Jibi Sey waxee am ay kàddu yoo xam ne daa bàyyi ko ci sëñ bi jëm ci umma islam yi waxuñ Sénégal mais àdduna bi yëpp te ay kàddu yoo xam ne kàddu leeral la jëmale ci li nga xam ne ay kàddu yoo xam ne mu ngi jib jamono bii ci àdduna bi bàyyi ko ci waajo ñuy wax